xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 kii di Bougane Gueye Dany di ak politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Gëm Sa Bopp yëkkati na ŋàññ daal di koy jëmale ci régime bu bees bi te ne ñooñee mu neex leen mën a xari leen nañ daal di amal sàkkuteefam yi nga xam ne moom lay waaja daal di jibal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Bougane Gueye Dany ne lu war état bi ngir mu daal di génnee Sénégalais yi ci guuta gum leen daal di dugal ne moom mooy ngir transparence daal di am nee na état bu bees bi daal di fësal montant exact bi nga xam ne moom la ñuy wax ci dette cachée bi nga xam ne moom la fi waa régime président Macky Sall bàyyi woon waaye tamit ne état bu bees bi na daal di publier rapport IGE yi rapport IGF yi waaye tamit rapport bi nga xam ne moom la Cour des comptes amaloon ñoom ne état bi da koo jël daal di koy séquestré ba benn sénégalais mënu koo daal di gis waaye tamit kii di Bougane Gueye Dany daal di wéyal ne ci réduction des comptes bi nga xam ne moom la waa état bu bees bi di daal di amal maanaam topp lu bi nga xam ne moom la ñuy daal di topp ñu bokkoon ci régime président Macky Sall te ñu daal di luubal alal boo xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ne si li ni mel ñu daal di koy amalee ci loo xam ne dafa daal di tëddee njaaxaanaay ndax ñoom ne luñ ci daal di nemmeeku moom mooy que ne ñu bokk ci régime président Macky Sall rek la ñuy daal di topp lu si li ni mel waaye tamit ne ci réewu Sénégal am na fi scandalu Aser daal di fi am scandalu ONAS te ne ñooñee amul kenn ku leen daal di toppalu waaye tamit kii di Bougane Gueye Dany daal di woyal ne lu waru régime bu bees bi moom mooy ñu daal di amal ay déclaration de patrimoine daal di won koppar gi nga xam ne moom la ñuy liggéey ci état bi daal di amee ne loolee dañ ko war a daal di amal sans délai waaye tamit kii di Bougane Gueye Dany daal di woyal ne waa parti bii di Pastef ginnaaw bañ nekkee woon ci opposition bi ñoo diggoon sénégalais yi que ne bis bu ñu leen falee nañ fi daal di supprimer caisse noire waaye ne luñ nemmeeku ba tey moom mooy que ne ci réewu Sénégal ba tey moo ngi caisse noire donc ne waa régime bu bees bi nañ daal di supprimer définitivement caisse noire ci réewu Sénégal ndax ne ñoom ñoo ko doon diggee ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi kii di Bougane Gueye Dany ne sàkkuteefam yooyee mu daal di amale jëmale ko ci régime bu bees bi ne ci saa si lañ ko war a daal di amal waruñoo xaar benn fraction de seconde ginnaaw bu mu amalee publication boobee ba noppi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.